salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi man la Bassirou Diop chargé des TICE de l'IA de Diourbel maa dikkoon ak yéen di leen defal benn résumé ci Google Meet def ko ci wolof comme ni ko ñenn ñi sàkkoo. lan mooy Google Meet? Google Meet benn service visioconférence la wala vidéoconférence boo xam ne Google moo ko développé lu lay permettre nga mën a organiser facilement appel vidéo ak ay nit ñu bari. lan mooy njariñu Google Meet ak yenn exemple ci utilisation Google Meet lu mel ne jamonoy Covid bi nga xam ne nit ñi mënuñu woon a di dajee ci benn bërëb. Google Meet wala yeneen services yi mel ne ñoo daan permettre nit ñi daan def ay réunions en ligne. exemple conseil des ministres nga xam ne visioconférence lay doon wala yenn établissement yi nga xam ne chef d'établissement bi mën na convaincre personnel am réunion te nekkuñu ci benn bërëb. beneen exemple ak Google Meet benn oustaz boo xam ne dafa bëgg a def conférence mu mën a créer benn réunion en ligne ak Google Meet partager lien bi ak participants yi ñu mën a toog fi ñu nekk ku nekk sa bërëb di teewlu conférence bi. bu dee lu mel ne tafsir oustaz bi mën a partager page bi mu toll ci alxuraan di ko tafsir ñeneen ñi nekk ku nekk fa nga ne di ko teewlu. kon lii lenn ci exemple ci njariñu Google Meet la. ginnaaw bi ñu xamee lan mooy Google Meet ak lenn ci njariñam naka la ñuy def ba accéder ci Google Meet? bari na ay façon. benn su fekkee sa ordinateur nga utiliser nga ubbi sa navigateur lu mel ne Google Chrome wala Mozilla Firefox wala Safari bu dee Mac OS nga tàppe adresse bi meet.google.com nga bës entrée da nga mën a accès ci Google Meet. su fekkee téléphone portable nga yor bu dee iPhone la wala Android da ngay dem ci store bi nga rechercher Google Meet wala Meet mu génneel la ci résultat yi Google Meet nga installé ko. boo koy soog a installé soo ko ubbee dina la génneel écran bii mu lay laaj autorisation pour mën a am accès ci sa caméra ak ci sa micro. boobaa da ngay bës continuer nga autoriser ko nga mën a utiliser Google Meet. Google Meet it mën nga ci accéder su te du jar ngay installer application Google Meet. su fekkee am nga application Gmail ci sa téléphone soo ko ubbee di nga gis Google Meet ci suuf à droite. ginnaaw boo ubbee Google Meet am nga ñaari possibilité ngir mën a dugg ci biir réunion. benn mooy nga créer réunion bu bees. ñaareel bi mooy nga dugg ci réunion boo xam ne dañ laa yónnee invitation ñaar ñëpp dina tax yow nga mënul bokk ci réunion Google Meet. dañuy njëkk a tàmbali ci créer réunion. pour créer nouvelle réunion il faut kon nga connecté wu ak sa compte Google. kon Google Meet pour nga utiliser ko foog nga am compte Google. loolu kese lan la laaj mais amul leneen loo ciy def maanaam Google Meet c'est gratuit. li mu lay laaj rek mooy compte Google wala compte professionnel comme ñi @education.sn. compte professionnel yi nag ñoo ëpp ay options que compte personnel bu gmail.com. léegi soo amee compte boo connecté woo ba pare pour créer réunion bu bees da ngay bës ci nouvelle réunion. soo bësee ci nouvelle réunion am nga 3 possibilités pour créer réunion. benn nga créer réunion par information de connexion à partager da lay créer benn code boo xam ne yow yaay xool waxtu wala neexee nga partager ko ak ñi nga bëgg a bokkal réunion bi. ñaareel bi mooy démarrer une réunion instantanée boobu da ngay créer code bi tàmbali réunion bi léegi boobu boo ciy dugg muy tàmbali réunion bi di xaar ñi nga invité ñu agsi ci réunion bi. ñetteel bi mooy bi nga xamante ni moom yaay programmer réunion bi ci bis bu la neex maanaam date boo xam ne accès gu ak waxtu woo xam ne yaa koy tànn. kon mën nañu tàmbali ci ñaareel bi démarrer une réunion instantanée nga xam ne boo ci duggee rek da lay dugal ci biir réunion bi. créer la code am nga possibilité yónnee code bi ñeneen ngir ñu fekk si la ci réunion bi. code bi it mooy tàmbalee meet.google.com bi nga xam ne moom lañ tàppe woon bi ñuy dugg ci Google Meet. li ci topp nag mooy code réunion bi mooy lettre yi nga xam ne day am tiret yu leen di séparer nga xam ne boo ko copier jox ko nit mën na ñëw ci rejoindre bi ñu gisoon sànq
pour mën a dugg ci biir réunion bi. commande yi ci suuf nag bu njëkk bi mooy quitter réunion bi ci topp mooy caméra bi mooy tax nga afficher sa caméra wala nga masquer sa caméra. beneen bi micro bi la moom it nga ubbi sa micro wala nga tëj ko. li ci gën nag bala ngay jël kàddu nga yëkkati sa loxo bañ jox la kàddu bu dee ci réunion boo xam ne dañuy sàkku xëy ne nit ki bala muy wax mu yëkkati loxoom ñu jox ko kàddu mu taal micro wax li muy wax su paree tëjaat micro. bu mujj bi mooy loxo bi nga xamante ni moom compte professionnel mooy tax nga mën a am yëkkati loxo nga xam ne kii créer réunion bi moom compte professionnel am la koy créer. bu fekkee kii dugg ci réunion bi moom même bu amul compte professionnel bi te réunion bi ki koy créer am na compte professionnel dina tax mu mën a am loxo bi ñuy yëkkati. waaye bu dee compte @gmail.com lañ créer réunion bi doo mën a am loxo bi nga xam ne moom ngay yëkkati. léegi ki nga xam ne nag moo créer réunion bi su dëkkee ci ñetti point yi am na yeneen commande yoo xamante ne ki ñu invité ci réunion bi du ko am comme liñ naan commande de l'organisateur. commande de l'organisateur mooy commande yi nga xamante ni nit ki dana mën a tànn ba xam day tëj micro ñëpp wala da leen di bàyyi ñuy tëj seen micro ak a tijji ndax day tëj vidéo yëpp wala da leen di bàyyi ku nekk boo la neexee taal sa caméra bu la neexee tëj ko ak yeneen wala bu ko neexee moom mu tànn kenn ci participants yi ba xam da koy def co-organisateur maanaam da koy def mu mën a ko dimbali ci liggéey bi nga xam ne mën nay tëj micro yi nit ñi di ko tijji wala bu amee ku bëgg a dugg mën na koo dugal wala mu génne kenn ci réunion bi. yooyu commande nag foog nga créer réunion pour nga mën koo am. kon commande quitter bii nga xam ne mooy permettre nga quitter réunion bi moom it booy quitter bu la neexee nga tànn nga quitter waale pour ñëpp nga xam ne sooy quitter ñëpp ay génnandoo ci réunion bi. bu la neexee nga tànn booy quitter yow kese yaay quitter réunion bi. kon loolu mooy naka la ñuy duggee ci réunion ak boo xam ne yaay créer sa compte invité ay nit. beneen bi nag mooy rejoindre une réunion boo xam ne yow ci boppam dañ laa jox code damay bës ci rejoindre une réunion rek tàppe code bi. code bet bu la neexee boo koy tàppee doo ci def téere yi du tee Google Meet dina ko xam. kon noonu la ñuy rejoindre réunion. même chose la ak booy créer réunion da lay dugal ci biir réunion bi ak commande yi nga amoon muy tëj micro tijji micro lépp da nga koy amaat ba mu des commande de l'organisateur yi nga xam ne ki organiser réunion bi ki créer réunion bi moom rek moo koy mën a am nga xam ne mooy am sañ-sañu tëj micro yëpp wala génne kii wala tëj caméra yëpp ak yeneen. kon ci tënk daal loolu laa bëggoon indi ci Google Meet naka lañ koy utiliser. am na question yu bari yuy dikk ngir bëgg a xam fan la ñuy defee capture d'écran ñenn ñi nga xam ne dañ dul xam ginnaaw bu ñu installé ñaari application yi muy Google Meet ak Google Classroom ban application la ñuy dugg pour def capture d'écran. loolu it mën naa leen ciy dox ay leeral mooy application bi nga xam ne moom la ñuy jàng mooy Google Meet. kon bépp manipulation bu ñuy def ci biir Google Meet lañ koy def. Google Classroom daf ñuy permettre comme mënuñoo nekk physiquement maanaam ñëpp nekk dajandoo nekk ci benn bërëb. Classroom classe virtuelle la ñuy créer nga xam ne moo ñuy permettre ñu mën a joxe devoir yi mën a nekk ci biir classe mais pour def capture d'écran bi da ngay dugg biir Google Meet ngir mën a def capture d'écran bi. kon devoir bi nga xam ne dañ laa laaj nga créer réunion bu bees ba dugg ci biir nga def capture d'écran. kon pour créer réunion bu bees munoo jaar Google Classroom kon Google Meet moo lay permettre nga créer réunion bu bees kon fa ngay duggee def nouvelle réunion créer réunion bu bees ba mu afficher la ko nga capturer écran boobu nga xam ne moo lay afficher nouvelle réunion su boobaa nag nga mën a ñëw jël capture bi nga xam ne enregistré na ko ci sa galerie nga rendre ko ci Google Classroom. kon tey damay ubbiwaat sama Google Classroom mu ubbi classe bi nga xamante ne moom laa war a def exercice bi. jafe-jafe bi it am na ci ñoo xamante ne maanaam dañuy ubbi classe bi nga xam ne war a def devoir bi mais capture bi ñu def au lieu ñu ubbi devoir bi ñu ko war a rendre dañuy ubbi beneen devoir rendre ci capture bi loolu it ñu bàyyi ci xel kon devoir bi nga war a rendre ngay ubbi
kon bii devoir numéro 4 la, démarrer une nouvelle réunion. Devoir boobu laay ubbi pour mën a rendre capture bi ci devoir bi. su may rendre capture d'écran bi ci devoir bi, su ma ubbee devoir bi fii ci suuf gis naa ci ajouter le devoir. donc foofu plus boobu laay bës mu indil ma ay option yoo xam ne bi ma ci yitteel te gën a yomb ci yéen mooy importer capture d'écran bi nekk ci sa galerie téléphone nga dugal ko ci biir devoir bi nga rendre ko. donte am nga possibilité créer Google Docs wala slide, mais loolu lépp da leen di sonal. ngir ngeen mën a am maximum mën ngeen a jël rek importer fichier bi ngeen xam ne moom ngeen def capture d'écran ngeen ajouter ko ci devoir bi nga patienter Google Meet chargé ko, après nga def rendre le devoir. li kese boo ko defee di nga am maximum de points. du jarul ngeen di sonal seen bopp di ko dugal ci biir Google Docs. léegi à la place où ajouter le devoir, rendre le devoir moo fay nekk. nga rendre ce devoir nga am le maximum de points. donc loolu laa amoon ci lu ma la doon expliquer ci naka la ñuy rendre devoir. kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullah.